Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nek ci mbir yombuna li jafé modi nek ci yag ci sax ci ki sax ci sante sago beug tarbiyu ak ligéel borom jassan di cheikh bu djop woté watna anniversaire am la woté fasiyene magal ñaar fuket ak ñent yu mu tarbiyu borom jassan 24 ans de dévouement à borom jassan aljuma lay doon ñetti fan ci yoru mars atum 2017 ci grand théâtre bu dakar cheikh bu djop djel boum gi dello ko ci boy boy ba dara jale ko elage mam bu mamadou kunta khalife général des cadres yalna yalla guddal fonam te may ko ak wer ma ren ba badjen lal bintou abdourahmane bou mu bax me ren ji nak anniversaire bi beusuk ñatt bi lako tuddé lu waral beusuk ñatt bi mu ne ma jappal elage mamadou radiyallahu ta'ala anhu mi wayjuru khalifa bi ñetti fan ci yoru mars 1976 ci la waccu bligey cheikh abdourahmane di wayjuru maren bi soxna lal bintou ñetti fan ci yoru mars 1965 ci la waccu bligey elage mambou moy ñettelu cheikh bou bi mom ndiassan donit ñettelu khalifa bi bolé ndank ak ndiassan lolé lepp nak wara xew ñetti fan ci yoru mars ci grand théâtre cheikh bou diop mi ci yar bi cheikh bou diop mi ci teji cheikh bou diop mi ci talibé gi cheikh bou diop mi ci bëgg borom ndiassan gi ne ma nga cey wo ñepp bayiwul kenn anniversaire 24 ans de dévouement à borom ndiassan a djuma ñetti fan ci yoru mars 2017 ci grand théâtre entrée 5000 VIP 10000 francs ngir bëpp léral woté len ci 77 541 61 77 77 155 34 00 wala 77 547 38 99.